jërë ngeen jëf bisimilah ange billah ina wan yàlla wa jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zayrandoo baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee naa la kookoy borom alxadimiya te alxadimiya day defar réew waaye nag nee naa à chaque fois damay ànd ak sama sponsor leader ki nga xamante ne mooy Ndoy Lumière borom lumière yu baaxul nee naa la Ndoy loo jaay ci lumière baaxul Ndoy Lumière nag mu ngi fekk nga xamante ne mooy Grand Yoff nee naa la boo wàccee monument foo wàccee Ndoy foo laajte Ndoy Lumière rek waa kër Cheikhul Khadim ñu won la ko place bu baax bi nee naa la kooku rek mooy jaay lumière baax yi waaye nag dañoo togg benn champion suñ duggee benn barak dañuy nuyu frontière numéro 1 bu baax a baax a baax a baax a baax dañ koy nuyu bu baax di ko wax ne ci làmb la bokk kon ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi nañ ko ñëw jàppale bu baax a baax a baax ndax mbër la woon te li ko dal ci làmb la ko dalee te champion la yàgg na toogaay bi yàgg na te ay mbokkam fi mu nekk nii dem nañ ba mënatuñu dara ci loolu yëpp nañ ko dimbali bu baax a baax a baax taxawu ko di jaalewaat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Azukara Azukara ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax leel dal metti na ndax champion nga ndax nga xëy vendredi sa yaay gaañu bët set samedi nga dem bëre ji jàmbaar nga champion rek moo koy def yàlla def na nga ñàkk ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax di wax sa waajur bu jigéen boobu yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana moog sa waajur bu góor di la wax ne champion nga jàmbaar nga jàmbaar rek mooy doon mooy def lii waaye nag damay jox frontière mu nuyoo di ko félicité bu baax a baax a baax keroog dimanche ndam lu mu jógee dañ koy jox mu nuyoo su paree rek ñu tàmbali nga xamante ne mooy waxtaan bi frontière nuyu naa la. Matu ñu ngi lay fay waaw gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yent bi sant suñu ñaari waajur di wax waaw bamba ji waaw du fi jóg ku dem gis ki ñëw jërëjëf Cheikh Ibra quoi jërëjëf Cheikh Ibra waaw di nuyu booy waa benn baraak yëmbal Malika bi yëpp waaw di nuyu sama turandoo frontière waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam naa si kam dañuy gën a yaatal incha allah. ci kam la ñu gën a yaatal dañu ñëw lan moo waral turu frontière bi. frontière bi lu ko waral nekk booy bu ndaw rek topp affaire làmb gis ko muy bëre Esat Ndiarème ma xool ko muy nekk foofu waaw indi mbooloo bu bëri mu nekk jàmbaar quoi mbapat la lu may wax nii mbapat la waaw ma ne kii boobu maa ngi toog sama benn papa cumbukaay sama papa Malaw ñu naan ko Abib Malaw maa nga toog cumbukaay ma ne kii suma dëgg réew moom laay turee sama bopp waaw turé naa ay façon tur bu nekk turé naa ko si làmb waaw mais moom laa kii quoi après ba ma koy tudd ma ne kii laa turee sama bopp tuddee frontière bi yàlla di ma dimbali may bëri ci mbapat yi daan xaw a dëgër di bëri ci mbapat yi booy topp moo quoi waaw coolu topp ma frontière waaw ba yàlla def ba feebar nii mu feebar nii waaw ñu ñaan yàlla waaw gars yi ñëw jàpp si quoi waa làmb matu waa làmb dañuy seetaan billaay wallaay nekkul frontière kese am na mbëri yoo xam ne ñu ngi nekk si làmb di si rey seen bopp ba ay ndogal fekk leen si ñu ngi ci kenn des xesi kiiwu leen kenn gesuwu leen barki yàlla frontière waaw wax ji bëri na nag ku nekk dina wax waaw gars yi ku nekk bëgg na see jàpp mais dañuy wax rek bàyyi si biir wax rek bàyyi si biir ñëw jàppale ko man xoolal su ma demee koñam nii barki yàlla gàllem si kaw tali bi laa koy fekk mu toog wala mu nekk biir gàllem toog néegam maa ñëw di ko génne di ko jéem a xam nga rek mu nekk jàmbaar tamit bañkat la barki seet naa frontière jàmbaar du xoolal du waaw foo ko fekk lu mu toogam lay toog du jéem a sax leen di ba xam moom feebar wala dara moom day jéem a di jaayante boobu di dox maanaam nga mbër da ngay ceene toog lépp dina baax incha allah mais waaw di nuyu daal waa benn bara di wax waa yëmbal ñu jàppale ko frontière bu Isi Dio bu mag numéro 1 daa tawat waa Isi Dio yëmbal bi yëpp gars yi nañ génn jàppale frontière autorité yi yëmbal bi ba Kër Massar man sama bébé si moom maanaam ñu jàppale ko rek mu dem faju ji te man si tànk yooyu laa nekk incha allah dina am waaw su ma jaayantee booy si làmb ji jaamu jeex na de frontière bu wérul jaamu jeex na booy yëpp am nañ problème frontière na wér rek frontière bu wérul moom booy kenn du ma si daan barki yàlla. préparation combat bi ndax metti woon. waaw metti na trop mar daam si luñ jugee waaw ñu jël koo xam ne mbër la tamit mais ñu ñëw jox ñu ko cër bu ñu ko waroon jox mu juumlooñ daan ñu moo ñu mag si làmb mu juumlooñ daan ñu quoi léegi ñu jàng nañ ci lu bëri waaw ñu toog nag am ay problème yu bëri yu ñuy dal si biir si diggante boobu noonu waaw ay gàllankoor yu sew si biir waaw am nañ fi ay problème ba ñu tëjoon ñu fi xaw a benn problème yaa ko def wala defoo ko xam nga di nuyu tamit waa
waa 100 mètres maa leen nuyu bu baax a baax waa chambre 14 maa leen nuyu ma ñëw dallu yàgguma fa une semaine laa fa def taxaw ñu bàyyi ma xam nañ ni kii maanaam nitu dëgg la quoi waaw yàlla moom buy defar day mel ne ko yàq maanaam loolu la bëggoon su ñun te loolu mu ñu defal amoon lu ñu fànkal waaw di nuyu waa 100 mètres bu baax ñoom Maadou gars yi ñoom nu mu tuddee sax waaw ñoom grand frère nekk yëpp foofu yëpp maa leen nuyu waa chambre 14 bi yëpp waaw ñoom Père Sita booy benn baraag yi nekk foofu booy ñoom Père Sita maa leen ñaanal Sita tey rek woo na ma barki yàlla booy jël maa ne sax du dañ may woo ñoom Iba Diagne Dora Fallou Tapet Fallou bu ndaw Fallou Mëngal ñoom Bou Sita waa Campenal Moussa Ré barki yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax booy jël maa ne yëpp waa Tiwaawan Sambour in ñoom Mori Kolobaan Abou Sita waa Sébi Xudaan sax du dañ may woo chaque jour billaay sax du dañ may woo waaw di bëggee jël maan yëpp nag di wax waaw nattu la day jeex mais yaay xam boo jeexee yaa xam yow loo fa war a indiwaat quoi te bu nangu delluwaat foofu noonu jàmbaar laa door ma fa dellooti benn yoon boobu la sa jeex na incha allah. ñëwoon ñu ci làmb ji bi ngeen ñëwee ci làmb ji mbooloo mi doy na waar keroog ñu gis nga ànd ak mbooloo mu takku ñu ñëw at bi sifflé balaa ñoo ñëw ci mbooloo mi at bi mu sifflé. waaw Madou ñun ay jàmbaar fi ñu dëkk ragal dëkk fa yëmbal lañ juddoo ma yëmbal laa juddoo bayaal si digg ñàngatang bi laa juddoo ñëw yaroo benn baraag si digg ñàngatang benn zoo bi kon kooku xam nga ne ragal waru ko quoi nekk booy bu ndaw waaw ma ragal waruma bu ma ragalee rek booy may gaañ ñu ñëw ñu waaw jëmm ji nag maanaam booy gars yi jëmm ji tuutiwaay bi ak maanaam war a bëreel xam nga waaw kii i ka mbëroo quoi maanaam lu nekk si ñun gars yi sibuñu waaw gars yi lu nekk si ñun ñoom mënuñoo komp quoi mais ñun bëree ngi si ñun suñu waa écrit xam nañu ñu ñooy kan suñu kosu Morfal ma koy sant bu baax a baax ak kosu Saloum ñoom John Sina Boy Ñaa sama papa Malo aw ma fayam waaw ñooñu xam nañu lu nekk si ñun ndax ñun dañuy kontaagal ay Diop 2 waaw ay grand frère yi nekk foofu yëpp ñoo booy gars yi booy mënu ñoo tee barki Seydina Mohamed lamb bu ñëw bëre ko ci xel mu sell jox ko cër bu mu moom waaw xam dinaa ñëwee ak xelu xel quoi voilà dañ ñaa ñëw si lamb xam nga rek duñ joxe cër bu ñu moom bëre yàlla diñ suturaal ñuy bëre waaw di ñaax mais instant xam nañ yoon lamb lu muy demee bu baax ñëw jox ko cër ñu xeexu métti nag waaw ma cuub ko cuub bi métti mu cuub ma cuub bi métti waaw mais gaañ naa ko quoi pël la ma ko bëggoon génne naa ko dëkk bi moom ne amul fu mu jaar soo ko gars yi buñ toogee Macky Sall moom na dem kooku dëkkatu fi waaw kooku de génn naa ko dëkk bi egsiwul de da doon dugg si mais egsiwul frontière bi la yam bilaay fay naa la maa ngi ci jàmm bu baax a baax so alhamdulilah waaw métti na trop moom ndax benn baraak fi moom nekk fi mbër daa xaw a tar quoi ndax ñu bëri duñ la jàppale waaw métti woon na trop mais sant yàlla daal génn nañ si waaw mu fonkay entraînement am rek jox ñëpp cër ndax gars yi xale yi bëgg nañ ko quoi su jugee ñëpp a jug fonkay entraînement am teel tëdd mu du xale yi jigéen yi waaw loolu laa koy dégg mu toog si tànk yi liggéey ne nga yaram bi ñeme jam-jam yi ah tar na moom waaw door na adversaire bi door yi métti nag moom tamit cuub nañ ko cuub bi métti waaw door na ko ba yóbbu ko ardo jàpp ko daan ko waaw xale yi kontaan billaahi di war na fa xeex ba war na fa bëree di ñaanal nag Diop 2 yaa na ko yàlla may ndam le 31 décembre di sant Pape Seck bu baax a baax jàpp na si combat bi Pape Neymar bu baax a baax ay Baye Mor ñoom ñëpp jàpp nañ si làmb ji billaahi bu dul ñooñu moom day ñaaw waaw di sant waat benn baraak bi bu baax a baax naan frontière seen doom la ngeen ñëw jàppale ko billaahi waaw benn baraak sa kanam bi ñëpp billaahi di sant ñëpp di la sant yow bu baax a baax billaahi jaajëf bég nañ caméraman tournel ci ñun ayca yaa ko fa am jaajëf frontière fi mu nekk nii génn nga ci combat bi de. waaw génn nañ si bu baax a baax instant yi kay ñi ñuy bëreel kay yéen a ngi si làmb yi yéen a si ni yaay. waaye am na ñoo xamante ne visé nga bu bëre ak ñoom booy. waaw booy koo fi toog di tudd mato xam nga rek da nga koy may code te xam ne booy nee naa ne ma préparé. bëri nga fi ay adversaire. waaw
non booy yooyu noonu man du ma ak ñoom maa leen gën a capable maa leen gën a soxor bari ma fi am attan nga ko. barki yàlla booy yooyu noonu du ma ak ñoom du ma ma leen fi am tudd sax attan nga ko. du ma leen tudd sax du ma ak ñoom maa leen gën a capable maa leen dàq bëre maa leen gën a soxor ëpp ko mafia man du may topp laax matu man ngi leen laay ñaan waa benn baraag yëmbal bi ñu may jëndal bloc tigéey di nga may booy nekk si biir barki seen naam xamee ñu ëpp nekk si biir fuuf barki seen naam xamee lu nekk sama gaal la ñëwuñu esat mais mbooloo mi lan lañ la toppee. waaw dara maam nga jox leen cër bu ñu moom rek man xale laa man ñëpp laa yéen a jàmm barki seen naam xamee ku am combat fii damay sonn rey sama bopp di wax ak booy kaa leen dem esat tax mafia bu dëgër ànd ak ñoom dem esat man yéen ñëpp laa yéen a jàmm man bu nekkee yéen naa nit loo xam ne nekkul si man yàlla bu ma am dara yàlla naa am si lamb yi ñu may dóor may daanu wala ñu dóor ma dee si stade bi benn jour bu nekkee yéen naa nit lu bon yàlla ma dem stade ñu dóor ma dee sama carrière yam foofu noonu ñu xam ne foofu la jàmm. mais combat bi ñàkk nga ci jàppale wala jàppale yi ñëw nañ. kenn jàppalewu ma booy yi nii ñoo dale seen xaalis dugg si biir kër yi waaw mais am na ñu si jàpp nag am na ñu si jàpp am na ñoo xam ne ay jàmbaar lañ jàpp nañ si bu baax ku si mel ne sama père Fallou Fall bi na ma sec dafa ma ci xaalis barki yàlla Fallou Fall ak ma fayam père Fallou sec la ma bindal këram lañ dem waxul lambu ji génne sec bindal ma barki yàlla ma def si xaalis yu bëri nag du ma ko wax kenn waaw loolu sama secret boobu la def si xaalis yu bëri yaa ngi nëbbatu gars yi. non gars yi mooy loolu frontière mi ngi leen nëbbatu de. def si xaalis yu bëri nag maa leen koy wax 500000 lañ ko jox la ko paa bi jox ne ko boo daanaatee ñëw ma jox la yeneen 500000 des maa leen koy wax. père Fallou moom amuñu fayam jàpp na si bu baax a baax ku si mel ne Baye Mor jàpp na si Pam Neymar da siy jàpp bu baax a baax seega place bi ñu nekk seega seeri soxna waaw soxna ak seega waaw ñu ngi toog ci tëg bi yow ñoom moom benn yëmbal nga ne soxna ak seega. soxna ak seega ñu ngi rajaxe dëkk bi barki seet naaw xamel waaw ñoom moom dëkk bi yëpp laa la wax àdduna ñooy borom billaay walaay di ko wax nag seega waaw jàppalu bu baax waaw gars yi yoonu ndaw buy dem la ñuy bañ a gis te waaw ñaa ñi bëggante la gars yi di bañ a gis jàppalu bu baax a baax waaw bul déglu waxu kenn di nga àdduna bi nii doo déggoo waxu ñi rek doo dem yow yaay gëm li nga gëm rek ne fii laa jëm quoi egg foofu noonu waaw di wax place baa nii nag waa benn baraag yëmbal bi àdduna nañ ñëw di rootee fii place Sega en face dépôt gaz bi waaw loolu waaw di wax rek ñu si jàpp ñëpp waaw am ma seen fay ñu ma sama waa koñ matu maire yi billaay su ma amee combat dañ natt ay 2000 añi ñoo koy togg combat bi añi matul ñaari mën lañ teg añi matul wër na yàlla booy ñëw waaw booy ñëw añaguñu maire yi di ñëw fii maire dañuy sox ruus barki yàlla te dañuy waaw xam nga rek jàppale moo des gars yi dañuy jàppale kaar yi tamit wax demeewul noonu tigéey booy wala ñu sax sonn fii maanaam mbëri wala ñoo sonn te fii maanaam làmb bi ngi fi gars yi dañoo war a ñëw rek booy yéeg si oreille la ñu jox leen tigéey ñu dem seen yoon wër na yàlla waaw di nuyu nag waa benn baraag bi yëpp booy may àndal muy neex muy naqari ñoom lay àndal ma koy wax ñëpp di ko dégg booy may àndal muy neex muy naqari lu mun di xew waaw lu man yëgu man matu yow yaa gis nga ma ba nga ñëwee fii nga ma fekk non fii nga ma fekk si booy man undu laa ma koy wax ñi ñuy dégg man undu laa dof laa wéruma ngongu laa waaw boo déggee ma ko soxo baaba bi rek xamal ne mooy dof bi ñëw na maa ngi nii toog frontière bi undu laa fi laay nekk si booy waaw di jaay perek waaw dafa yëf buuñu maan bu lambu amee ma dem liggéey ji entraîné yokku doole bu baax te bu ñëwaatee gaa nañ xam ne frontière foowul parce que seen naam xam ñu xaar lu doy waar. non bi si kanam lu si kanam rawa di benn matu boo nees lamb ji sama avance frontière amul arrêt day daw rek ku ñëw kuñ ko jox rek jëlal ngir yàlla rek booy yéen ñëpp laa xay wax jël leen fu mu jaar rek booy déranger jox na ko sama avance mu delloo ko déranger barki si naa ma xam ne sama avance lañ ko jox mu taxaw ba affaire yi neex ba ma commencé yëgale sax na am naa combat am ñu ma ko yëgal si whatsapp bi xam nga rek ñu jékki-jékki waar ma ne ma booy déranger kërëb booy dawuñu dara ay bisaab lañ ñoom ñëpp a yem dañ leen xooj di leen seeb ku ma dañuy yëbbu bu baax a baax dañuy yëbb mais ku ma si jàpp rek mu xam ne lépp ñaanal Diop 2 combat bu mu jëm maa ngi koy ñaanal ndam di ko ñaanal ndam bu baax bu baax bu benn baraak maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla may combat mu am ndam bu kaw a njortam barki Seydina Mohamed bu baax bu benn baraak bu baax bu Malika Big Diop doomu yëmbal sama waay la damay woo man mëri yëpp ma bëgg
mbëri benn baraak yëmbal billahi ñëpp mu bëgg ñëpp xoolal su ma amee combat bi xooluñu ñoom de xoolal Diop de xoolul am na combat xoolul dara daa ñëw gàlle dagg ticket dem stade may bëre mu woo ma conseil ma moog Big Diop yëpp dagg seen jidee suñu ñaan ñëpp Big Diop combat am jege si na bu leen neexoon ñu toog fu ñu toog te dañu may woo wa portable di ma nemmeeku whatsapp bi naa ma del def lii del def lii del def lii maa lay ñaanal Diop 2 yàlla na la yàlla may ndam Caatu Ngéwél Diop 2 yàlla na la dóor nga dee si stade bi bu la dóorul nga dee rek na ma la aal ma génne la dëkk bi barki yàlla billaay wallaay Diop 2 bu ko dóorul mu dee si stade bi na ma ko aal ma génne ko dëkk bi waaw ma génne ko lamb ji laa wax lamb ma maay génne war lamb ji maay frontière bi fa ngay jaaree démarré ba faw waaw Big Diop nag ñu lay ñaanal ndam bu seddu guy waa yëmbal yëpp nañ génn jàppale la waaw doomu yëmbal nga doomu bet dëkk bi nga waaw Diop 2 ñu waaj la 30 bi rek xalaat ñàkk la yow doo ngaaxa waaw lees waxul ayca sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax moom frontière di ñaanalaat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy frontière numéro 1 mu am tan bu baax a baax a baax a baax a baax na ko gars yi ñëw jàppale dafa bokk ci làmb ñuy gërëmaat bu baax suñu sponsor Ndoye Lumière seetaanu ma benn yoon wax dëgg fa neexal lu ma nekk nga nekk ci yow yaa sponsor number 1 keneen ku ñëw rek ci ginnaaw lay jaar kenn du yow ci mim réew bi nee naa leen ma nga fële nga xamante ne mooy Grand Yoff boo demee bu monument soo nee waa kër Cheikhul Khadim rek Ndoye Lumière ma nga fa mooy borom lumière yu baaxee ayca jaajëfal naa la sama caméraman kenn du yow ci mim réew jërëjëf jaajëf bësal bouton bi